ayca mu ngi noonu nee naa la su baaxee ñu dem vaar waaye jàpp naa ni vaar du doy waar ndax Mor xobar anti stress mooy sunu waar fii si Fekh TV saa su ne dama la koy wax Fekh leen ak xobar la jëlal sa baaraam bii nga duut ko si nga abonné nga jël bii nga duut ko si nga aimé ndax damaa bëgg ku fa nekk kontaan reetaan mel ni ku nu coxataan si poxataan leer na jaara bu sa borom poroxaan yow muy seetaan bégal ma bégal la. léegi damay fayantoo amatul sa xaar nekk ma fi di la bégal man kese déedéet sant yàlla nag julli si yonent bi santaat samay juróom benn waajur sama yaay sama yaay papaam ak yaayam sama papa papaam ak yaayam et un gars 27 ans de carrière noo woo góor yàlla boo xamante ni 27 ans de carrière heure bu xëyee day doxaan noo gel du ma fenal kenn du ma sosal kenn man la waaye dama dal si benn femme bi nga xamante ni xat di la tudd xat yi taat yi mën naa ni ay 17 mètres la fekkee dafa ëpp damay wàññi ok am na yenn yoo xamante ni yenn wul maanaa sax man maa ko woo doxaan ko automatiquement moment bi ma ko doxaan découragé naa ndax jël na bët yi aj ko fële ma wax lu ma neex kilo mburu ñaata bopp gis la bëgg la loo si xam yaay fleur yii man maay seet deret maa lay arrosé wax ba pare xale bu jigéen bi pour man daf may ñàkk kersa ndekete nangu na bu yàgg ne la lu waral loolu mooy caaro yi la dëkk ndax dafa xaw a yomb ku ne xam na ni caaro yi danoo xaw a jafewul quoi ndax maquette ba boo fa duggee da ngay gis iPhone boo xamante ni 85000 lay jar ñu daay la ko 4000 fekkee xaalis bi daa bëri tamit waaw tamit damay xaddi dama koo doxaan man ak moom Saint-Valentin moo jot man ak moom ñu dem resto xaddi loo jël xaddi ne ma ketchup ma ne ko ketchup léegi ketchup bi loo si bëgg maanaam lu muy àndal ketchup ak mburu wala qu'est-ce qu'il y a ma ne non bu mu indi ketchup yëpp sax na indi miisu ketchup ma ne ko noo xaddi waxal ak man ketchup laa ilaaha illallaah bu ma amee de boppi ketchup laa bëgg boppi ketchup amul problème xaddi yow yaa ngi liggéey mu ne ma laa ilaaha illallaah j'habite à Kaolack administrateur la ma ne wuy sama nday dal naa si administrateur kon de kii chaque fin de mois moo may gérer mu ne ma dugal Kaolack 8 groupe WhatsApp yëpp may admis bi man du ma découragé bàyyi ma xaddi de mois de avril moo jot xaddi nee na daf may pièce yow bëgg maa tegal li nga xamante ni mooy poisson d'avril xaddi ne ma Mor ma ne ko naa mu ne ma billaay wallaay taalaay je suis assassin ma ne ko lu xew noonu ma jug bàyyi ko fa boobu enceinte la ma bëggoon wax je suis enceinte mu ne ma je suis assassin bàyyi ma de xaddi damaa jàddu kon dajeeg sama benn xarit boo xamante ne xaddi la tudd moom tamit ma présenté ko ne ko kii sama copine la xaddi la tudd ndeysaan ça va si loo ne yaa ngi si jàmm c'est comment ton nom xaddi et toi pourtant on a le même s'appelle xaddi nee na da koy làkk français ne ko pourtant on a le même s'appelle man ak yow ñoo bokk benn tur découragé wu ma ba tey si xaddi bàyyiwu ma xam nga li tax du ma bàyyi mooy xaddi dama see dal benn wóola boo xamante ne man maa si dal léegi nag automatiquement ma xaddi ba fi nga xamante ne nag fara cappaandaw bi yem nag fii nag laa mën a yem ak xaddi nag fii laa mën a yem ak xaddi mooy ma takk ko xaddi ne balaa nga may takk damay teg samay proposition ma ne ko ok mu ne ma 9 proposition laa lay tegal ma ne ko ok xaddi bëgg naa la je t'aime boo ma takkee da ngay bàyyi liggéey ma ne ko ok mën na ne ndax bëgg naa la soo ma takkee da ngay bàyyi WhatsApp ma ne ko ok mën na ne déw a ngi noonu soo ma takkee Mor 18h sa téléphone dootul tàkk ma ne ko ok mën na ne soo ma takkee da ngay bàyyi sa papa ak sa yaay ma ne ko ok loolu ak 5 la soo ma takkee say xarit dootoo leen xamati ma ne ko ok soo ma takkee appartement nga may jëlal ma ne ko ok soo ma takkee dootoo am beneen jabar ma ne ko ok soo ma takkee man ak yow ñooy ànd di dem di liggéey 9 yee ngi noonu ma ne ko yokk si benn muy 10 mu ne ma ban la ma ne ko takk bi la ñuy bàyyi 10 proposition yooyu du ma ko nangu li tax du ma ko nangu mooy daf may gaañ kii nangu ay proposition benn paa la ak benn jeune ndeysaan jeune bi jàng na ba am ay bac am na ay bac 40 ay bac 59 société bu mu dem na ba États-Unis déposé fu benn société directeur bi xool ko na ko sama place nga bëgg a jël mu retourné waat fii yow day ménévre
yeewu benn dimanche rek dal si benn immeuble kontaan yow xol bi sedd mu dugg salaamaaleykum ñu ne ko maaleykum salaam mu ne ana maçon yi paa bi ne ko maçon yi tey xëy si wun dimanche la maa fi ne mu ne ah man de lu ma yóbbul sama yaay laa bëggoon paa bi ne ko amul problème naa la jël journée 2000 si kattanu yàlla ak mbaaxam gis nga garuwaay bi da nga koy jël yóbbu ko 6e. boo bi ne ko d'accord amul problème paa bi ne ko boo yéegee 6e nga jël 12 tonnes ciment nga wàccee ko 2e. paa bi ne ko boo bi ne ko amul problème. mu ne ko boo yéegee 3e am na lu tolloo 15 bërigo ndox nga yéegal ko 6e boo bi ree sourire paa bi ne ko li ma la fay leer na ma ne daa bëri est-ce que dama wàññi téeméer boo bi ne ko man damaa bàyyi bu yàgg li ngay expliqué yëpp bàyyi naa waaye nag ki bàyyiwul mooy ki dëkk Dubaay nee na la kooku du bàyyi dafa bëgg femme nee na moom fii ak amoo jabar amoo doom amoo jëkkër du la doxaan moom góor sax boo amee jabar day maa doxaan la yow yàlla nattu ko yow taap la teg fii taap bu ñor ba xaay sa waay bu tisoolee sax taap bi day toj dem na ba léegi mënatul nooyee si bakkan bi gémmiñ lay nooyee day dox si mbedd bu naan doxaan benn femme yow ndekete femme bi daa am jëkkër ñoom ñaan ñu nekk si biir néeg bi jëkkëru femme bi jékki-jékki da këcc femme bi na ko wuy sama ay am na mu ne ko lu xew mu ne ko sama jëkkër ñëw na waa ji découragé na ne ko nu may def femme bi na ko foog nga dugg si ginnaaw waa ji dugg si ginnaaw ndekete fu mu dugg daa am rajo waa ji jël bakkan ba rek ne ko tàjjit sa ond ba jëkkër ji sumeeku ne ko tàllal ma sama rajo bi femme bi xam na ni bakkan a fa ne femme bi raay waa ji na mu ne ko nijaay rajo bi day suus waa ji ne ko fet see medd mënoo koo taal waa ji jàpp biis foog ni ond ba la jàpp ndax bakkan bi la jàpp daa biis rek sa waay gañ mu biisaat rek sa waay gañ mu biis sa waay gañ ne ko Kaolack Mamadou Matar Sarr pour la rajo télévision Walfadjri sa waay delloo mu ne ko Walfadjri Mbour Thierno Daf mu ngi noonu nee naa la da ngay kontaan reetaan mel ni ku ñu joxataan si poxataan leer na jaara bu sa borom poroxaan ak moor xobar ante stressant dañuy sant bu baax a baax a baax ki nga xamante ne mooy sunu premier sponsor mooy yàlla sunu borom deuxième bi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam troisième bi mooy sama yaay quatrième bi mooy Serigne Medoune Seye borom Tawfekh cinquième bi ñooy waa Pekh TV c'est ci sixième bi nag macha allah mooy ñi nga xamante ni ñoo jàpp si liggéey bi peccum liir bu neexee day jàpp sa mbaggee kenn du jamil macha allah mu ngi noonu feex leen ak xobar beneen numéro ngi ñëw.